mbokk yi tey sunu taxaw seetlu dañ si ànd ak Mandiaye Ndoye moom day yëngu si wàllum association yi waaye tey dafa am lu ko soxal moom mooy wàllum compteur u Senelec yi moom la ñu bëggoon indi ay leeral Mandiaye ñu ngi lay nuyu la ziar. asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah Mandiaye compteur u Senelec yi lu si ne. bon compteur yi dafa am loo xamante ne dañ ko bëggoon leeral parce que ñun suñu association bi dañuy yëngu ci affaire environnement pour lutter contre la pollution atmosphérique pour contre les gaz à effet de serre mais tey suñu objectif mooy pour leeral cas social la parce que bokk suñu objectif association mooy cas sociaux yi ñu réglé ko. Senelec dafa ñëw ci Sénégal indi fi ay compteurs yoo xamante ne nii européens yi sax tollooguñ fa muy compteur CPL les compteurs intelligents ñu bëggoon balaa mu woon ñëw di installer compteurs yi au Sénégal ñu waroon a expliquer Sénégalais yi lan mooy compteurs yooyu d'abord muy compteurs yu sensible en Europe Italie moo ko am ak Suède français yi nanguñ ko seen réew. Allemagne nanguñ ko seen réew du beneen réew ci Europe te ñooñu gën a développé. lu tax ñu bañ ko. non parce que dafa am ay conseils inconvénients. mooy lan. parce que Senelec dafa xool ay avantages am te xoolul inconvénients yi ci ne. yan mooy inconvénients. compteur dafa am puce dafa am modem dafa am carte mémoire te day connecté wu ci benn réseau CPL wala mu connecté wu ci benn réseau GSM wala réseau boo xam ne GPRS la mais loolu bu koy fay après client moo koy fay. compteur bi day jékki-jékki dof dafa am mémoire te xam nañu lu am mémoire lu ne mën na jékki-jékki rek dof. kannasu ñu xëy indi la ne la Tunkara am nga facture yu 400000 da nga koy fay. est-ce que loolu jaadu na. li ñu leen wax problème la li ñu leen proposé bind naa ministre de l'énergie. mu convoqué ma bind naa ministre Mimi Touré mu tontu ma répondre ma keroog ba mu Mimi Touré daf leen ërtal yu transmettre sama lettre baa ngi fii ak man jox ko ministre de l'énergie suba teel lañ ma oo 8h lañ ma oo. ma dem Dakar bi ma demee Dakar ñu recevoir ma ne ma nag léegi ban erreur parce que Senelec dañuy def erreur ci GP yi compteurs yi njëkk yi d'abord dañ ci def erreur. mais compteur intelligent yooyu nga wax fi mu toll nii ñu ngi leen di installé. ñu ngi leen di installé te li ci gën a doy waar que bu ñu koy installé courant coupé ñu taal seen oto dem parce que il faut nga xàmmee phase bi ak neutre bi mun ko installé. bon yow pour yow lan mooy solution yi. mais lii solution bi dañu waroon toog expliquer Sénégalais yi lan mooy compteurs yi d'abord. kon dañu war a arrêté. fi mu toll nii installation yi. waxtaan ak nit ñi leeral leen lan moo ci ne parce que Sénégalais yi xamuñ et puis def formation ak ay électriciens parce que ñun dañuy liggéey ak ministre de l'environnement gaz bu ñëw Sénégal ci àdduna bi yëpp ministre de l'environnement dina convoquer tous les frigoristes defal leen ay formation ñu xam gaz boobu lan la xam danger bi mais ministre de l'énergie musuma dégg mu convoqué électriciens yi ne am na produit bu bees te li doon yoon balaa moo def dara balaa muy installer benn compteur dafa waroon dajale électriciens yi ci région yëpp defal leen séminaire. loolu léegi yow message bi lan la. message bi muy véhiculer dama véhiculer que ne Macky Sall na arrêté projet bi parce que projet bi mënut a jàll ñun daf ñuy jaral lu ne que ne projet bi du jàll parce que sénégalais yi sonn nañ ci compteur GP yi nga xam ne sax sénégalais yi mënuñ ko fay ñu dem nañu indi compteur yoo xamante ne européens yi sax tolluñu fa. waaw léegi yéen bind ngeen waa Senelec bind ngeen ministre de l'énergie bind ngeen premier ministre ñooñu ñëpp nee ngeen leen. nañu arrêté projet bi. nañu arrêté projet bi ba xool seen erreur yi ñu def dañu def erreur pendant 25 ans wax naa leen ko ñu ne ma ñun ay ingénieur lañ xam nañ courant mais li nga ñu wax daf ñu jaaxal man na leen compteur yi ngeen fi indi d'abord da ngeen defoon erreur pendant 25 ans ci GP yi ñoom xamuñ ñu ne ma erreur bi lañ bëgg ñu wax ñu ko ñu ne leen erreur bi mënuñu ñu wax nañ ko parce que dañ ciy liggéey pendant 5 ans ñu ciy liggéey. erreur bi lan la. erreur bi non xam nga woy wuy dëpp gaal comme ni ko waa ji wax kenn du ko wax ci tefes. dafa am mais yéen boo leen xamee erreur kay. dañu war a fay ñu wax leen ko. dañu war a fay mais yéen erreur bi tey ñun sénégalais yëpp ñu ngi koy gàddu. waaw mais doo leen ñu jàppale si wax ñu erreur bi lan la. non parce que erreur dañ ci liggéey dañ ci financé xaalis ba gis ne Senelec dañoo def erreur moo tax fraude bi am ci Sénégal ñoom fraude moo leen jaaxal. ba waaw léegi yéen ñaata lañ leen war a fay pour ngeen 60 millions lañ leen laaj bu ñu ko joxee Macky Sall la nga jël fi di may 100 millions aux États-Unis mais yéen bu ñu leen yéen pour erreur bi xam ngeen ko te pour ngeen leeral ko il faut ngeen joxe ñu jox leen 60 millions. ñu fayee 60 millions ñu wax leen erreur. waaye mun leen ko def rek ngir Sénégal jëm kanam. non parce que Sénégal dañuy liggéey di ñu leen di fay ay cadre la dañoo jàng ñu leen di fay. waaye mu leen def rek yéen ngir yàlla ak Sénégal. ngir yàlla ci société bu toll ni Senelec dañu am. non mais erreur boobu tey ñun Sénégalais ñu ngi continuer di ko gàddu. non ci suñ kaw la jëm. waaw ñu bëgg na waaw tey yéen boo leen ko leeraloon. mais yéen ñun ñëpp tey ngeen ngi yombalal. buñ ko leeraloon mais ci naka. fii si ñëw ne waa Senelec lii mooy seen erreur bi teggi leen ko su ko defee Sénégalais yi courant dina yomb dañu ma convoqué Hann Bel-Air ma dem le gars ne ma man sama bureau bi du ma fi recevoir lu dul vendredi mais bi ma jotee sa message laa la recevoir tey muy le 15 décembre ma wax ko ne ko da ngeen def erreur tel
mu ne ma loolu mënut a nekk parce que man ingénieur la te Senelec fii li fi nekk yëpp Hann Bel-Air fii la ñuy toggee courant bi ñi fi nekk yëpp ay ingénieur bi li nga wax gëwuma ko demal Kaolack boo demee DCC bi fi ne mu jox la compteur ànd ak équipe ngeen def expérience ma ñëw aviser chambre de métier de Kaolack wax leen problème bi parce que problème bi dafa ma ñor sama bakk. ah non d' accord na ñun kay yéen ñun xam nga processus bi nga wax yëpp ñun d' accord na mais comme yéen. erreur bi leer na. waaw yéen ne ngeen nag pour erreur bi ngeen wax ko. il faut ñu fay leen 60 mais millions nanguwuñ ñoom dañu. waaye léegi kon xanaa ñun sénégalais yi nañ dajale 60 millions jox na leen ko ngeen leeral ñu erreur bi. mais na ko Macky Sall def financé su ñoom suñu bañee. non pas Macky Sall yow ñoom Senelec bañ nañ. Macky Sall mun leen ko non bañuñu dañ ne amuñu xaalis dañ ne ñoom amuñu xaalis bañuñu recevoir nañ ma de amul Senelec bu ñu recevoir Sénégal Kaolack Hann Bel-Air fu ne. waaye nag ma jaay tamit seen affaire tamit metti na de yéen ñun sénégalais ñu ngi bëgg a dee ak courant bu seer. yéen courant bi am na erreur yéen ne ngeen doo leen ko xam ngeen erreur bi te doo leen ko leeral tant que jox ñu leen 60 millions. ñu wax la benn affaire waaw bàyyi leen ñu dajale 60 millions jox leen est-ce que yoon la Bel-Air ñaari centrale la fa yoo xamante ni ñu koy wax C6 benn bi muy Kahone 2 benn ñaari centrale yi fa ne dañ ko luyee lañ wax. benn bu ci ne génne 17 mégawatt mais ma 17 mégawatt la ñuy génne benn bu ci ne Kaolack ba fa ne Kahone 2 ñeenti machine la fa ne benn bu ci ne di génne 17 mégawatt 34 fois ñaata la. 68 waaw 68 mégawatt te Kaolack tey lañ gën am problème coupé courant. non loolu yëpp ñun d' accord nañ. xam nga yow kon nga xam ne affaire liggéey cuune daf ci am. d' accord léegi yéen erreur bi ngeen gis. waaw. nee ngeen 60 millions rek. wala 60 millions suñu ko Macky Sall wax ñu wax leen erreur bi. 25 waaw bàyyil Macky Sall parce que Macky Sall amul problème mu électricité. non moom mooy président réew mi. d' accord mais moom. waaw amul problème mu électricité. non ñu ngi génn di may ay 100 millions di ko may ay. di ko campagne ay 3 milliards. Mandiaye bul dévier wax ji. waaw Macky Sall amul problème mu électricité. parce que moom këram. ga mu dëkk. foofu c' est hors délestage kenn du ko délesté benn. ñaar am na groupe. ñett du fay électricité ñun ñooy fay lépp. problème délestage. problème 20 milliards yi ñu wax ñoo ko bind seen livre bi. waaw d' accord non bàyyi yow kay da nga ma nangul bàyyi ma wax. Macky Sall amul problème mu électricité. waaw fi mu dëkk. kenn du ko couper courant. te moom du fay courant. waaw ñun ñoo koy fay. ñoo koy fay ñun ñoo am problème mu électricité. te si problème boobu yéen décelé ngeen. waa Senelec ban erreur la ñuy def. léegi nee ngeen erreur boobu. doo leen ko leeral lu dul dañ leen jox 60 millions. Senelec nee nañ amuñu. Macky Sall loolu du problème mais kon ñun. bàyyi leen ñun ñu dajalee 60 millions. jox leen ko. d' accord ngeen leeral ñu électricité. non bu ci loolu nar ñu leeral ko bu ci loolu nar est ce que d' accord nga yow Senelec ah mën nga d' accord nag projet bi ñu dugg mënuñu ko financé de AFD moo ko financé. agence française de développement moo ko financé ak banque mondiale. te li ñu ci financé lu tuuti la AFD 3000 compteurs la financé banque mondiale 10 000 compteurs muy 13 000 compteurs ci yow nga ne am nga 1 million abonné est ce que loolu xel mën na ko dégg. de xel mënu ko dégg non xam nga Senelec franchement ñun ñëpp d' accord nañ koy Senelec dafa am problème du problème combustible rek la ñu am. du problème vétusté rek la ñu am. mais dañu am problème gestion. loolu moom est ce que jaadu na lu muy doxee Senelec moom Tounkara est ce que jaadu na Senelec ñëw coupé la buddi sa compteur yóbbu est ce que loolu xel mën na ko dégg. mais ñoom dañ koy def. non est ce que loolu yoroon na contrat nga signé ñoom dafa am police d' abonnement bi dafa am lu ngeen ci signé ak moom. mais loolu yëpp est ce que yow li ngay wax. ñun yow da ngay tu prêches li tubaab bi wax tu prêches un convaincu li ngay wax ñëpp dañ si d' accord. ah d' accord ngeen ci. yow problème mu erreur bi la ñuy wax. léegi ñun bàyyi leen ñu dajal 60 millions jox leen. ba tey non bu ci loolu nar a am bu dee Sénégalais rek ñoo ko nar a dajal jox ñu. waaw non ñu wax leen erreur bi Senelec. waaw léegi erreur bi lan la. non déggoon wax lu ñuy wax fii nag. ñoom bon mais kon di ngeen wax erreur. bu soobee yàlla li ñuy wax ak ñoom mais il faut ñu récompenser ñu. bon il faut ñu récompenser mais comme léegi daal d' accord ngeen di ngeen ko wax rek. waaw il faut ñu récompenser ñu. looy jeexale. waaw li may jeexal di la gërëm rek. di la sant di gërëm di la gërëm te wax. parce que vraiment erreur bi di ngeen ko wax loolu ñun ñoo leen war gërëm sant leen. li ñu bëgg daal. tampal leen na tamit nañ arrêté installation contre CPL yi sénégalais yi d' accord uñ ci. réunion bu ñu mujjee def chambre de métier de Kaolack dañoo dajale menuisiers yi tailleurs yi bobineurs yi ñëpp lañ dajal kenn àndu ci projet bi nag ko Macky Sall arrêté ñun loolu la ñu wax. non loolu moom vraiment te ñu arrêté compteur yi ñuy buddi di yóbbu compteur jàmbur yi ñuy buddi di yóbbu c' est pas normal. ce n' est pas normal et puis ñi ñuy coupé toog ba tabaski ñu ne tabaski des na fukki fan ñëw di coupé nit ñi loolu xam nga doo yore 60 000 war ko jëndee xaru tabaski di ko fayee courant doo ko def. non li nga wax yëpp ñu dañ si ànd man Senelec nee naa ñun du problème taxaw du tabaski Korité parce que dafa am ñeneen ñu fi nekk ci diine yeneen catholique bi Noël ak Pâques dañuy feet seen njaboot dañ leen war a ñoom it may ñu feetu est ce que yoon la ñu ne fukki fan a def Noël wala Pâques nga ñëw di coupé nit ki loolu nag Samuel Sarr moo ko fi indi moo ñëw ne léegi amatul yërmande boo kii ñu la coupé cas social la Sénégal ku ne xam na ne Samuel Sarr moo ñëw ne zéro cas social cas social xam nga ñun bu ñu leen toppoon ci loolu tamit ñun am na loo xam mënuñu ko def te li ma la wax nii wóor na yàlla bés bu ñu leen ko waree ñu xam ne erreur dëgg lañ defoon léegi kay di ngeen leen ko woon loolu daal vraiment ñu leen si gërëm di leen sant mbokk yi tey suñu ñaareel jotaay Sénégal ci kanam ñu ngi si ànd ak Omar Diaw taskatu xabaar la di liggéey si rajo Dunia fële ca Mbour ak Aliou Sène moom
dafay amali mbir li tubaab bi di wax inventeur Aliou ñu ngi lay nuyu la dalal la ziar. ñu ngi lay delloo nuyoo di la delloo ziar. Omar yow ñu ngi lay nuyu la ziar. ñu ngi lay delloo nuyoo. waa Mbour yëpp ñu ngi leen di nuyu Aliou yow lan nga amal yow. waaw xam naa bala ñu dugg ci li nga xam ne moom la ñu amal ñuy nuyu